biir waaw te bala ngaa mën a dogu da ngay dëggu waaye koo xam ne sa poose fii suñ nga mer wala dañoo jox sa morom lu joxun nga mer loola moom koo ci man di mere du yoon wi du diine ji du lislaam ji sa digg ak ña ngi ko séq la foofu ñaar ñu poñente ñu ne nag lañ séq lislaam taxul moom ba Badar jàlleeg léegi candidat yi ko ci faral ñii di woote réew mi kan nga ciy àndal yow man sëñ Tuubaa laa àndal déet nee nañ woon sëriñ si citoyen lan ca tegoon sax waaw citoyen mooy libre ci nag fi ne seet la ko la dalum xelam mu ne ci bañ a woote déet néew ma la bañ a woote seet la ko ci àndal man kay laajuma ci man kay xam naa sëñ Tuubaa moom yaay ci kii ñii di xëccoo réew mi laa wax xëccoo réew mi moom la ñuy xëccoo du sama alal moom ma ko ku ko ci yàlla jox nag ànd naa ci ak yow ku ciy gagné ñoom ñii ko jàpp na moo ciy gagné bu yëf yi jàllee rek koo dégg ñu liste yi ëpp ci moom xamal ne moo gagné man kay loolu la dama laaj bi kay jiitu na loola laaj yow kay laaj la maa laaj fu doon laaj boo xam ne ñëwagul natt asaka mbay mu ñoragul laa mënut léegi kon ñu ñëw ci kii bi ñu ñëw ci jëm